jotaay bi ci moom mooy sëriñ Ahmadou Diop moom sëriñ Daam Diop ak mboolem ay rakkam yépp rek ñu ngi leen di ñaanal suñu borom kàttanal leen te wéral leen ñu ngi ñaan bu baax sunu mbokk soxna yi ñu teewlu ndax liggéey bi tàmbule na fi mu ne kon ñi ngi dalal bu baax ñi nga xam ne ñoo wuy si woote bi bokk ci njabootu sëriñ Daam Diop yépp tàmbulee ko ci sunu kilifa yépp ñi ngi leen di dalal bu baax di ñaan tànk yi nga xam ne moom lañ fi ñëwee ak yi ñuy delloo yépp den tawfeex xam naa dañuy jox ngir tàmbule waxtaan wi sëriñ Seexuna Njaay mu ubbil ñu rek ci xasida gu gàtt astaghfirullah bihi insha allah kon sëriñ Seexuna bismillah liya bi laa ilaha illallah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. auzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida saddid lisani nawwir janani safi amani wa dhir barayi alhamdulillahi alladi xalaqa rahima wa anzalahu ala al ardi wa amara bi silatihi wa qaal fi muhkami tanzilihi huwa alladi yusawwirukum fi l arxami kayfa yasha laa ilaha illa huwa al azizul hakim wassalaatu wassalaamu ala asrafi al mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam al qaa'il man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxiri falyasil rahimahu wa qaala aydan ta'allamu min ansaabikum ma tasiluna bihi arhamakum wa radiyallahu an seyxina xaadimi rasul wa nafaana bi barakaatihi wa nuhayyi alxalifata alxaamata li tariqati almuridiyati aseyx Muhammadin Muntaxa Mbàkke. assalaamu aleykum yéen bokk soxna yi assalaamu aleykum yéen bokk soxna yi assalaamu aleykum yéen bokk soxna yi yéen may tuuti ñu àggale lay def ndax dañoo waxoon ne jigéen ñi ak góor ñi dañu bokk benn béréb jigéen li ñuy wax yéen a ko wax ñu wutal leen béréb boo xam ne nag ñëpp bokk nañ ci naan yéen benn bi yow ñu benn bi kon nag da ngeen di maase ci déglu li ñuy wax ba bu ñu jógee kenn mën a dégg bu ko doon wala li ngeen dimbali leen ñu lool ñu yàlla yéen ñi bu sonn bu yi ngeen di wax wàññi leen tool yi asalaamaaleykum. wa nuhayyi alxalifata alaamata li tariqati almuridiyati aseyx Muhammadin Muntaxa Mbàkke xafisahu llahu taala wa raa wa ayyada wa nasara wa nuxassisu taxaaya al usrati sëriñ Ahmadu Daam Diop wa ala rahsim aseyx Ahmadu Diop wa ila jamii usari bi sifatin amma. mbokk yi ñoo ngi leen nuyu bu baax gannaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo bind ak bokk wàcce ko ci kaw suuf digal ñu jokk ko wax ci alxuraan ne ma bind doomu aadama melal ko ci biiru yaayam nu ma sopp di julli ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wax ne képp ku gëm yàlla gëm bis penc na nga jokk ak bokk waxaat faneen ne na ngeen xam lu seenu askan nu ngeen ko mën a jokke di gërëm ak sant ak ñaanal sunu yaakaar teeg ëllëg
xaadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmad Bamba di ñaan yàlla taas ñu ci barkeem. di nuyu bu baax alxalifatul am Cheikh Modou Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo ne ci bopp yoonu murid suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem ci lislaam bi ak ci diine ji ak ci yoonu murid di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di nuyu di jël ay nuyoo di ko jagleel njabootuk Serigne Ahmadou Dame Diop sunu maam di ko teg ci loxo ki nekk ci bopp njaboot gi di Serigne Ahmadou Diop ak mboolem ay rakkam di nuyu mboolem bokk yi fi teew yépp bàyyiwuñ benn buntu kër di nuyu bu baax sunu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew buñ tuddee Serigne Abdoul Majid Mbacke mee toog mu Serigne Habibou dina tuddaale njabootu Serigne Touba gi fi teew gépp ak taalibe yépp mu mel ne tey dañoo fas yéene waxtaan ci kenn ci góor yàlla yi muy sunu maam Cheikh Ahmadou Dame Diop Murid Sadikh mi nga xam ne dafa sacrifier dundam gépp jeexal ko ci yàlla ak yonente bi ak ci Serigne Touba mu mel ne bis bi dañ koy jàpp at mu jot di ko ci fàttaliku ci ñaan ay njabootam ay sëtam ay taalibeem ay wëllëreem ay soppeem ay bokkam di ko def muy bis boo xam ne nii bis bu am solo la at mu jot nag daayira bi nga xam ne moo lëkkale sëti Serigne Dame Diop bi tànn benn thème di ci waxtaan muy loo xam ne nii nag man ni ñu ko jox li may njëkk a def mooy dogal ngant ndax xam naa ne mënuma ko waaye nag ndigal la lu ñu jox lu ci mën a xewe rek nu nangul ñu si ngant loolu ñu gise ko noonu tamit mu mel ne Serigne Dame Diop nag mi ñu fas yéene waxtaane wala ñoo tàmbali waxtaan wi rek dañuy tàmbali wax mooy kan ak fan la feeñe jamono ak ay bokkam ak ci askan wan la bokk dooga dugg ci dundam wax ci li nga xam ne jot nañ ko ci jukki te sunu nijaay yi fi toog ak sunu mag yi fi toog ñoo ñu ko gën a xam waaye nag li ñu ko waxee rek ndigal la lu ñu jox moo tax sañu ñu ko bañ lu ci njuumte rek ñoo xam ne sunu gàtt xam-xam la waaye du sunu yéene Cheikh Ahmadou Dame Diop Murid Sadikh nag moom mi ngi feeñ jamono ci dëkk bu ñu wax njëriñ njëriñ nag mi ngi nekk ci wetu Jaajorde digganteem ak Kokki mi ngi toll ci 3 kilomètres foofu la feeñe jamono ci atum 1914 ci ati tubaab yi moom Serigne Dame Diop nag ci li gën a wér mooy ñi ngi ko tudde Cheikh Ahmadou Bamba ndax wax nañu ne bi mu ganee àdduna dafa fekk sëriñ bi nekk njaareem daa tolloog jamono bi sëriñ Tuubaa woolu waajuram sëriñ Mouhamadou Fallou Diop ngir mu siyaare si ko njaareem ànd ak njaboot gi bi mu ñëwee nag wax nañ ne ci la ko sëriñ bi joxe xasit ak yasar li mu yasirul asir maxtaarahoo lie bi la masir lu jiitu loolu nag fekkoon na mu wool woon ko fa jëkk ba teewoon téere waaye dafa waxoon ne bu déwénee nekku na ma seetsi ba mu ko seetsee nag te la xasida ak yasar lii fekk sëriñ bi di ko doog a bind ci atum balsasin nag mooy 1332 ci gàddaay gi moo tolloog 1914 jooju nag ci la sëriñ Dame Diop gane àdduna wax nañ ne waajuram ba mu gisee ak sëriñ bi nag ba wàññeeku ci la sëriñ Dame gane àdduna mu tuddoo ko sëriñ bi kon loolu mooy li waral mu tuddoo ko sëriñ bi bi mu mujjee gisee ak sëriñ bi ci njaareem ci la sëriñ Dame gane àdduna moo tolloog 1914 tolloog ci ati hijriya yi 1332 mooy yawma arafata balsasin jooju moom sëriñ Dame Diop nag waajuram bu góor mi ngi tudd sëriñ Mouhamadou Fallou Diop ñu gën koo xam ci sëriñ Modou Anta Gueye ndax baayam du ko tudde doomu baayam jooju moo tudd Modou Anta Gueye moo tax Modou Anta Gueye ji siiw waaye turam dëgg-dëgg mooy Mouhamad Diop ñu koy dàkkante la waajuram bu jigéen di soxna Fallou ñu naan ko Mouhamadou Fallou sëñ Mouhamadou Fallou Diop moomu ku ñu wax Codé Sarata mooy baayam Codé Sarata nag ku ñu wax Ngura Saar Njaay mooy baayam Ngura Saar Njaay Balla Penda Bindiw Ngura ay
Ayib ak Samba Ayib nag ñoo bokk ndey ak baay. Samba Ayib mooy waajur Maam Maxtaar Ndumbe Jóob mi sañcoon Kokki kon branche boobu mooy caalaleem ci wàllu waajuram bu góor. ba tey mën ngaa wax sëriñ Modou Fallou Diop mi waajuram Fallou Njaga Isa moo ko jur. Fallou Njaga Isa nag saxal nañ ne mooy taawub Njaga Isa bu jigéen. maam Njaga Isa nag ku ne xam na ne li ëpp ci njabootam dañoo dellu ci buntu këri sëriñ bi ndax doy na sëkk ñu jukki ci kur mel ne borom Daaru Mooti waajuram bu jigéen di soxna Faati Isa Diop Njaga Isa ko jur. ku ci mel ne sëriñ Mahamadul Bachir mu Seexul Xadim maamam Njaga Isa ko jur muy Madu maam soxna Fall moo jur Madu maam soxna Fall moo jur soxna Faati Madu maam soxna Faati Madu maam jur sëriñ Bachir. boo demee ci Madu Musaa ak sëriñ Baara moom tamit xari maam moo jur soxna Amintaloo jur sëriñ Musaa ak sëriñ Baara xari maam moomu doomi maam Njaga Isa la kon ñu yam foofu rek kon maam Fallou moomu daal ci gàttal moo jur sëñ Modou Fallou moomu jur sëriñ Dame Diop maam Fallou Njaga Isa moomu nag Njaga Isa ko jur Njaga Isa Modou Faa Xujje maam Maxtaar Ndumbe Diop bi sañcoon Kokki kon foofu tamit day demaat ci maam Maxtaar Ndumbe waaye mën ngaa wax ba tey ne sëriñ Dame Diop di doom ci sëriñ Modou Fallou Diop di doom ci sëriñ Codé Sarata nag waaye juróom bu jigéen mu ñuy tudd Sarata Lo Sarata Lo nag ku ñuy wax Maxtaar Xuja Daraame mooy waajuram Maxtaar Xuja Daraame nag ku ñuy wax Ale Sene Bagay moo ko jur Ale Sene Bagay Demba Binta Maxtaarum Daam Maxtaar Xuja Daraame moomu moo Gaydel Xuja Kumba ñoo bokk baay kon ñoo ñooy askanu Ndaam ba tey foofu sëriñ Daam Diop satoo na fa ba tey sëriñ Daam Diop mën nga wax sëriñ Daam Diop ba tey waajuram bu jigéen ndax waajuram bu góor rek lañu doon wax waajuram bu jigéen mooy soxna Seyna bu Njuug nag waajuram bu jigéen mu ngi tudd soxna Kumba Jëmbu Sëy mooy waajuram bu jigéen bokk ci askanu Ngeen Sëy ci askan bu baax askan boo xam ne ni xam-xam ak mbaax ak ragal yàlla ak njub lañ xam ci ñoom day mel ne foofu sax dana fa war a dajeek sëriñ Habib ba tey soxna Seyna bu Njuug moomu maam Modou Njuug moo ko jur maam Modou Njuug nag wax nañ ne mi ngi bàyyee koon ronk fa lañ cosaanoo gannaaw bi lañ sañ ci njuugeen wax nañ ne sëriñ Tuubaa Seexul Xadim radiyallaahu anhu fekk si na ko fa moom maam Modou Njuug moomu nga xam ne mooy maam sëñ Daam ci wàllu woo juróomu jigéen wax nañ ne ba mu fa ñëwee Dakar ga mu wàccoon def na fa ak maam Modou Njuug moom lu jege ñaar fukki fan ba moo mujj wax sax maam Modou Njuug ne ko dama bëgg Dakar gii ngeen tuxal dëkk bi ci gannaaw te Dakar gi ngeen def ko jàkk mu uuf penc mi maanaam dëkk bi uuf ko te fi ngeen njëkkoon a dëkk ngeen def koy armal di fa denc loolu wax nañu sëñ Tuubaa Seexul Xadiim moo ko waxoon maam Modou Njuug moom nga xam ne mooy maam yi sëriñ Daam Diop bi nga xam ne sëriñ Masamba gane ne àdduna ca Ndaamu Maxtaar bi fi Mamour Anta Sali bàyyi ko ba sëñ Tuubaa demee di ko jëli wax nañ ne jaaraat na foofu ca njóogaan ci maam Modou Njuug seet si kon loolu day tegtale ne moom maamam yooyu yépp ñu teel a jaxasoog sëriñ bi leen ci côté ndeyam ak ci côté baayam kon ñooñu ñoo di càllaleeg sëriñ Daam ci wàllu kokki ci wàllu njuugeen ak ci wàllu ndaam muy askan yoo xam ne nii ñépp xam nañ leen ci mbaax ci njub ci ragal yàlla ci jàng ak jàngale ak ci mbañum rus kon nag sëñ Daam na neen nu mu war a mel lu dul loolu rek dana jaaxal kenn du jaaxal kenn lu dul mbaax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni rabbi sëriñ Daam nag mi ngi bokk ak ñii sëriñ Modou Fallou sëñ Maxtaar Faati Gay mooy taawub sëñ Modou Fallou ak sëñ Habibu Diop ak sëriñ Cheikh Diop ak sëriñ Jabel Diop ak sëriñ Omar Diop ak sëriñ Daam Diop ak sëriñ Cheikhu Diop ba tey am na ay jigéen yu mu bokkal sëriñ Modou Fallou soxna Aminta Diop soxna Fallou Diop soxna Xaar Diop soxna Hafsatu Diop ak soxna Faati Diop ak soxna Jeng Diop ak soxna Fat Diop kon ñii la sëriñ Daam bokkal sëriñ Modou Fallou bu ñu demee ci wàllum njàngam tamit
moom sëñ daam mu ngi tàmbalee am njàngum alxuraanul karim bi mu amee juróom-ñaari at boo juróom bu góor di maam Modou Fallou Diop boo ko tàmbalil am njàngam wax nañ ne jàngal na ko lu toll ci juróomi at waaye yàlla at mu faatu ci atum 1926 kon kooku moo fi njëkk jóge sëriñ bi ndax ba fi jóge ba ci déwén sa dafa sëriñ bi doo ko bàyyi koo bi fi bàyyam bàyyi koo nag ci la wéyale am njàngam ci loxoy magam sëriñ Maxtaar Faati Gay magam jooju di sëriñ Maxtaar Faati Gay jàngal na ko alquranul karim mu nekk ci moom ba atum 1937 sëriñ Maxtaar faatu ci la dem ci loxo yi nag nijaayam sëriñ Xuseynu Yuuk mi nga xam ne moo ko waajur mu jigéen ñoo bokk benn ndey def na fa ab diir waaye yàggu fa nag gannaaw ba la fa doo ko bàyyi ko nag dem ci Gédé Buso ci sëriñ Baara Ñang sëriñ Baara Ñang ku xam Gédé xam nga ko ci góor yàlla ya fa dëkkoon la bokk mooy waajuru sëñ Sadeex Ñang ak sëñ Abdourahmaan Ñang sëñ Baara Ñang moom nag moo ko àggaleel ak njàngum alxuraanul karim ba mokkal ko mokk gu rafet ba mokkal gu rafet te sell bu bind fa ab kaamil bu rafet boo xam ne nii ca jamono yam nekkee sëñ Baara Ñang la woon nekk na fa ku ci mel ne sëñ Njóogu Mbàkke ak kilifa yu bari yoo xam ne nii ñoo bokkoon nekk Gédé ci sëriñ Baara Ñang bi yàlla àttee ba mbindu kaamil nag moom sëñ daam dafa daal di nag laxas bindub leetar dem seede sëñ Mor Moustapha mi nga xam ne moo njëkk wut Seexul Xadim doonoon xalif général de Mouride mu daal di bind ab leetar ànd ak kaamil ba dem seede sëñ Mor Moustapha jox ko jébbal ko kaamil ba daal di bind ci leetar ba di sàkku ci moom ne ko dama bëggoon a ñëw tarbiyewu dem ci daaree laxasaaji di la liggéeyal loolu yaakaar naa yombu te gis man de ci moom laa ko njëkk gise ku bind kaamil ba noppi war a xalaat jàng xam-xam wala xalaat liggéey wala leneen ak leneen nga dem jébbal ko sëriñ bi ne ko damaa bëgg dem ci daaree laxasaay tarbiyewu suñu mbër Musaa ne ko waa baax na déglu ma bàyyi ko Tuubaa te loolu ñu ko fekkoon boobu Daaru Nahim loolu suñu Musaa mi ngi Daaru Nahim ne ko waa toogal xaar ma Tuubaa déglu ma mu toog ab diir sëñ Mor Moussa waxu ko dara mu bàyyi ba dégg ne sëñ Mor Moussa ñëw na Touba mu daal di sol dàllam dem siyaare ji ko wut ab piisu bassin bu weex tàll xel moomu rek day tekkale na moom ku yàlla defal tawfeex la ndax booba joxe addiya ak jamono ni mu naqaree woon ak at yi fi mu tolloon yàlla def ci moom xel moom mu wut piisu bassin bu rafet dem siyaare ji ko mel ne ku yëglu daal jàpp ne sëñ bi xëy na da koo fàtte sëñ Modou Moussa xamal ko ne ko fàttewuma la de yàlla te fekk boobay sàkk woon na ci sëriñ Basiiru mu daal di indi sëriñ Habib fii ci Touba ngir mu jàngal lenn ci njabootu sëriñ bi xam-xam daan na ko waa baax na daan ne ko kat dama am yéene boole la ak sëñ Habib mii ndax sëñ Habib kat dama am ci moom yéene lool te dafa am loo xam ne nii day xew ci doomi soxna yi muy loo xam ne nii gënut day niru ak réer ndax doomi soxna yi que li ci ëpp dañ daan jàng xam-xam dañ daan jàng alxuraanul karim ba noppi muy jàng xam-xam loolu nag gënut dama bëgg loolu jóge fi moo tax ma bëgg laa booleeg sëñ Habibu mii nga nekk ak moom du ko jàppale ci jàngaleem alxuraan mi moom mu lay jàngal xam-xam mu lay jàngal sa diine ndax loolu laa bëgg ci doomi soxna yépp ne ko nag ndigal li mooy nga nekkal ma ci wetam àndal ma ak moom liggéey bi te bul ci sàggat yaakaar naa nettali na ko ba tàyyi moom sëñ daam daara wax ne bul sàggane si mbirum Sadio fas naa yéene ba fii ak may dem yomal xiyaam du ma ci jóg ndax dafa téye sama ñaari loxo ma ak sëñ Habibu ràbbale ko daal ne yéen ñaar ñii de dama leen bëgg a boole dama laa bëgg a boole ak sëñ Habib mii bëgg nga ma koy taxawul ci liggéey bi mu jàppale la ci njàngam xam-xam mi yow nga jàppale ko ci njàngalam alxuraan bi daal ne ko nag bul ci sàggal boobu ba léegi nag yaakaar na mos a taxale ko sëñ Habib di ko toppatoo ci loolu xam naa bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi dinañ gën a yaatal sax wàllum alxuraanam ak ñam ca jàngal ak njabootu sëñ Habib bi nga xam ne jàngal na leen ak yépp insha allahu taala bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi danañ ci gën a yaatal yàlla
yàllaate nag bi mu ko joxe sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha bi mu ko booleeg sëñ Abibu ànd naa ak moom dem Misra Maam Balla gi ànd naa ak moom dem fa nekk na fa moom ab diir gannaaw bi ci la fa doog a jógee ñu dem Daaru Rahman yàgg na fa lool ndax ci atum 1939 lañ demoon Misra bañ fa nekkee ab diir ci lañ fa doog a bàyyi ko dem Daaru Rahman googu nag Sëñ Abibu fa la ko bàyyi nekk na fa lu yàgg dem na ba jël dëkk ba sax yor ko ci ndégul Sëñ Modou Moustapha di fa jàngale alxuraan di fa yare di fa liggéey wax nañu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sax bi ko Sëñ Modou Moustapha di jox dëkk bi da ko waxoon ne ko man de mbirum tubaab yee ma jaaxal ab dëkk moom ku ko yor day laaj bind ak këyit ak diggante colonialiste yi fi nekkoon nag yooyu chef de canton yi mu ne ko lépp loo ci soxla rek boole naa la ak sëñ Cheikh wax nañu sëñ Cheikh gerte yi mu daan jënd ci jamono boobu lépp ci loxob sëñ Daam la ko daan teg mu yor bës kilam boo xam ne nii mooy peese yépp di ko saytu ci anam bu gën a rafet te loolu mi ngi am woon Daaru Rahman fa la nekk ba sëñ Abibu di jóge fa dem bul bàyyi ko fa la nekk lu yàgg ba yàlla àtte mu doog a fekk sëñ Abibu mbul kon ci gàttal bu ko sëñ Modou Moustapha booleeg sëñ Abibu bokk nañ nekk Misere gannaaw bi ñu dem Daaru Rahman gannaaw bi nag ci la sëriñ Habibu doog a dem mbul moom mu toog Daaru Rahman googu nekk na fa kilifa yu bari jëflante naa fa kilifa yu bari ci ay xeetu jëflante yoo xam ne nii yu bari ay njariñ la ay kilifa yu bari daan ko fa fekk di ko nemmeeku di ko seet si njabootam yu bari fa lañ gane àdduna moom ci Daaru Rahman googu bañ demee ba ca atum 1976 ci la ko sëñ Muntaxa nag daal di jël mbul li ñuy wax coopérative mbul ba dénk ko lu jiituloo ci atum 1959 nag la demoon mbul kayal nekk fa ak sëñ Abibu du ko jàppale ci daare alxuraan ja du ko jàppale ca tool ya yàlla def mbul kayal ñépp bàyyi ko xel joxoon ko wàccuwaay joxoon ko cër daan diisoo ak moom ci lu bari ci xelam mu rafet ak yeewuteem ak njàmbaaram moo tax bañ demee ba ci ab diir ci atum 1976 sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne tey mooy xalif général des mourides daal di jël dëkk boobu di mbul kayal daal di koy wax ne ko coopérative bi nga xam ne moo fi ne teg naa ko ci sa loxo lépp dema ko saytu moom sëñ Daam waaye yemul foofu joxoon na ko tamit li nga xam ne mooy jàkka ja ngir mu fay jiite naafila tarawih yi mbooloo mépp di topp ci ginnaawam daana fa bay tamit mbay mu yaatoo bokkoon na ci gënoon a dàq bay ci tund woowu moom sëñ Daam Jóob bañ demee nag ba ci atum 1971 tàmbalee nag di noor si Touba maanaam di bàyyi ko mbul di ñëw Touba bañ ne ba ci atum 1985 nag la doog a daal di ñibbi si Touba nag féete fi fekk boobu sëñ Abibu moom ñibbisi na moom sëñ Daam ak nekkam Touba tamit njàngale moom nekkoon da ko wéyaloon di ko continuer di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam boole ko daaree kaamil sëriñ Souhaïbou ji mu cay xëy suba di ci xëy ngoon loolu bi mu ñëwee Touba la ko tàmbali woon di topp kaamil yi nga xam ne ci daaree sëriñ Souhaïbou ku ci mësaana bind kaamil rek da ngay ñëw mu toppal la ñun ñi fàttaliku nañ ci lu bëree bëri waroon xayma li mu toppal ci kaamil moom xam naa dina jege téeméer nit ndax waxtu wu ne rek ab lim dañ daan ñëw di toppal si boole kook daara ji boole kook daara yi kaamil ji ñun ñi ku ci masaan a jàng day bëgg a mokkal suñ classe bi sëñ Mbàkke ngaa bu mee toog mën na ci seere ñu ne ci daara yi Sëñ Amdi Jóob ji da lay booleeg maam daam nga ne ci wetam di tari par fukki isib buy julli ji nga topp ci ginnaawam di tari
boo yàqee mun la du noonu boo gagee mun la du noonu nit ñi ñëpp jaar nañ ci ay loxoom te loolu lépp ak nekkam Tuubaa la woon waaye ba tey sëñ daam jamono boobu sax bindoon ab kaamil boo xam ne nii bi mu koy bind yaakaar naa jege na juróom-ñaar fukki at te wax nañu dafa amoon yéene bindal ko sëñ Abdou Lahad Mbacké yàlla te bi mu àgg ci atum 1990 ci la fi sëñ Abdou Lahad bàyyi ko mu daal di jël kaamil ba jox ko Serigne Habib loolu lépp day tegtale na njàmbaaram ak bëgg xam-xamam ak bëgg alxuraan ba tey kaamil boobu ñuy doon da ci Mamadou Anta Gaye nga xam ne ku mag ci njabootam yaa ko yore moom suñu daam yoroon na ko gannaaw bi mu Serigne Habib Diop bàyyi ko ci atum 1959 moo yoroon kaamil boobu ba ne ba ci atum 1900 ba ci atum 2000 bonk lislaam boobu di xajji baytullaahil xaraam tamit ci la ko def muy lu am solo loo xam ne nii day tegtale na moom jàmbaare la woon na ci wàllu jaamu yàlla jàmbaare la woon ci jëf lu baax ak di wax lu baax ak di sàmmonteeg ndigalee boromam muy borom dund gu riis di borom dund gu barkeel di borom dund koo xam ne lépp da koo jeexal ci lu baax da koo jeexal ci jëflante bu rafet da koo jeexal ci yiw sëñ daam moomu nag mënuñu koo waxtaane te waxtaanuñu ak taalibeem waxtaanuñu ak jëflante bu mu doon jëflante ak njabootu sëñ Tuubaa jëflante bu rafet ndax kenn ku ci ne rek jëflante naa yow jëflante boo xam ne ni jàpp nga ne yow rek la ko seqal muy loo xam ne ni war nañ ko jàngal nit ñi di ay njabootam di ay sëtam di ay taalibeem di ay mbokkam ndax ñu mën cee roy mu mel ne jëflante boobu kiñ ci njëkk a jiital mooy ku ci mel ne sëñ Modou Moustapha wax naa ko léegi moo ko boole woon ak sëñ Habib digal ko mu di ko toppatoo di ko taxaw di ko jàppale ci njàngale mi moo ko yóbboon tamit Daaru Rahman kooku mu nekk fa ak sëñ Habib moom sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha moom mu tuddee woon na ko doom moom sëñ daam soxna na koy jóob mii di sunu maam moo ko joxoon tamit te ba mu koy jox xamu ko ndax dafa xam ne demal dafa wax ndaw la ne ko demal ca Kolobaan ca kër Serigne Codé Diop doom dañuy wax soxna na koy jóob mu yutal ma ko Serigne daam boole ko ku ñu wax sunu maam di ñuy wax Serigne maam Masamba Sarata Diop ak yam ko ca wax yépp dañuy bañ a guddal loolu day tegtal na moom suñu Mor Moustapha bàyyi woon na ko xel te am na fu mu ko tegoon ku ci mel ne Serigne Bassirou moom tamit noonu la meloon ak moom fonkoon na ko lool bëggoon na ko lool ndax sëñ daam ci boobu tudde woon na ko doom wax nañ ne këru kokkeem googu nga xam ne sëñ Habib Diop la ko daan sant ma di ko defaral amoon na fa kër sëñ Bassirou biñu ne ba sëñ Habib Diop wàcc liggéey ndigal loolu da ko yeesalaat ci sëriñ daam sëñ Habib mais mooma nettali am na ci boo xam ne bi ko sëñ daam di defar sax moom mooma ànd am na ci yoon woo xam sëñ Bassirou dafaa ñëw at moo ko sëñ daam njëkkee yeesal sëñ Bassirou dafaa ñëw set si ko te kër googa ma nga ca kokki te maam daam mii la ko digaloon mu wax ko taalib yi nekk tund woowu diggante jaajoor dëgg fépp ñu koy ànd ak moom loolu day tegtale ne sëñ Bassirou tamit am na wàccuwaay bu mu ko joxoon te bu yaafusoon wala mu am ak matadi wala ak doyadi wala mu doon ko ñàkk a jàmbaare lu toll noonu du ko sant ndax comme que sëñ Habib Diop magam la ko daan sant sëñ Habib Diop dem ba jógeetu fi mu yeesal ko ci moom xam nga mu xam ne mën na ko moo tax mu sant ko mu ko daan defal mu ko daan def te liggéey boobu kon xam doon liggéey bu yomb ndax defar kër ba mucc ayib defar léegi ak ci aju yépp loolu njàmbaaru sëñ daam Diop la woon moo tax sëñ Bassirou daan ko def loolu tamit lu mat a bàyyi xel la boo demee ku ci mel ne sëñ Abdul Xaadir moom tamit tudde woon na ko doom sëñ Abdul Xaadir Diop bu sëñ daam wax nañ ne bi ko tuddee doom sax sëñ Abdul Xaadir da ko bind leetar di ko ca sant da ko gis naa tur bi nga ma tudde sant naa la ci gërëm naa la ci loolu yaakaar naa rëy na lool sant naa la ci gërëm naa la ci ñaari baat yooyu la jëfandikoo moom sëñ Abdul Xaadir tamit daana ko seet si Daaru Rahman loolu li koy firndeel mooy leetar boobu mu ko bindoon
te lettre bi sëriñ Maxtaar Buso mu sëñ Mbàkke Buso moo ko bindoon ndax sëñ Abdou Khadir daa ñëwoon Daaru Rahmaan seet si ko fekk sëriñ daam génn mu bind ko lettre bàyyi fa waaye lettre bi da caa bind yow buur Jóob maa lay nuyu bu baax man sa xarit Maxtaar Buso te di la xamal ne yendu nañ tey sa kër maak sëñ Abdou Khadir Mbàkke ak sëñ Njoogu Mbàkke waaye nag del toog lu baax lu dikkati ci kër gi sa kër fekk la fa sëriñ bi bëggoon na la fa fekk lool waaye bu subaa boo xëysee meser rek da nga ko fa fekk incha allah ngir sëñ Mbàkke Faaja daana kër sëñ Mbàkke Faaja ma lay dal ga ca mesere di sàkku ci moom pilaan bu ne woon ci kër ga yaxu pilaan mu ne ko nag ma ko indaaleel boo ñëw ndax dama ko soxla loolu lépp day tegtale na moom ku amoon wàccuwaay la ci njaboot sëñ Tuubaa bu toll na sëñ Abdou Khadir doomu sëñ Tuubaa ku ko jaral jug mu seet si la te woo la waxu la dara kooku xam na yow yaay kan xam na sa pas-pas loolu tamit lu mat a bàyyi xel la waaw boobu sëñ Abdou Khadir wax nañ ne mbooloo la àndaloon dañoo tudd sëñ Njoogu Mbàkke mi ak sëñ Maxtaar Buso waaye mbooloo la àndaloon ñëw seet si ko wax nañ ne bi mu koy jox sëñ Abibu Saxir mii ak sëriñ Cheikh Bass ñoom ñaar bi mu leen di jébbal sëñ Abdou Khadir dafa jàpp seen loxo dem ba ci sëñ Abdou Khadir mu nuyoole ko ak ñoom daan ne ko sama diggante ak yow kat ma nga tàmbalee ca Daaru Rahmaan kóllëre googu laay sàmm ci diggante sama ñaari njaboot yi sëñ Abibu mi ak sëñ Cheikh Bachir mi donc sëñ Abibu kat jàng na alxuraan ba mokkal ko jàng na xam-xam ba tollu ci alfiya waaye Cheikh Bass na moom dafa mel ne njàng mi xaw naa des noppeeku bu la soobee nga yóbbu ko ca daara tarbiya ja mu tarbiya sëñ Abdou Khadir rek bëgg ci loolu ñaanal ko te kon nañ ko booleeg sëñ Modou Abdou Khadir loolu day tegtale ne moom tamit ku amul kóllëre la ak njaboot sëñ Tuubaa lu ci mel ne sëñ Abdou Khadir moom moo bàyyi woon ko xel lool moom sëñ Abdou Khadir waaye ku ci mel ne sëñ Souhaïbou nga xam ne moom bi fi sëñ Modou Moustapha jógee wax nañu dafa def listixaar wax ne day xool diggante sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Habibou ak sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma kan la ci war a jokk jaayante ak moom bi mu ko listixaaree ñu wan ko sëriñ Souhaïbou bu dem jaayante ak moom muy lu yéeme loo xam ne nii day tegtale ne moom ku am gis-gis la ku tegu ci ndigal la ku tegu ci kuy bàyyi xel li muy def la lépp lu muy def da koy natt ba xam ne lii am na ci ndigal mu doog koo def ci la jaayante ak sëriñ Souhaïbou sëñ Souhaïbou ci la jaada ba nu fi bàyyi ko mu doog a yeeslu ci sëñ Habib ñu bëri dañoo jàpp ne sëñ Habib muy ab sëriñam waaye gannaaw sëñ Souhaïbou la doog a jokk ci sëñ Habib sëñ Souhaïbou moomu jébbaloon na ko doomam sëriñ Seex yal na ko yàlla yërëm rahmatullahi alayhi tuddoon na ko doon tamit sëriñ Souhaïbou yal na ko yàlla yërëm moom tamit sëñ Souhaïbou sëñ daam ba ci sëñ Mahmoudan Diop mais toog nga xam ne mooy jëwriñu kër gi sëñ Souhaïbou la ko jébbaloon moo ko tarbiya muy loo xam ne nii li koy firndeel rek moom sëñ Mahmoudan mooy leetar boobu nga xam ne sëñ Souhaïbou ci boppam moo ko bindoon sëñ daam jamono yi mu nekkee mbul du ko wax ne ko sëñ daam nuyu naa la bu baax Mahmoudan mii dama bëgg mu toog fii ci yow ay fan di leen dimbale ci liggéey bi su ngeen àggalee dëkki nag mën naa dikkaat suy dikk nag nanga ma wutal ay socc yu neb-neb yu bari joxaale ko mu ëndaale ko daan na ko maa ngi lay nuyu lu bari di la sant te lay laaj njaboot loolu sëñ Souhaïbou moo ko woon sëñ daam boobu sëñ Mahmoudan Diop mais la sëñ Mahmoudan mais mooma nettali léegi ne ma socc yooyu sax li ci gën a yéeme mooy ba mu ne ko socc yi moom baal ma wutal ko sama bopp maam daam dana ko da nga maa gën a bëgg lu baax yow sax sa yoon nekkute baal maa koy wutal sama bopp nee na socc yi junniy socc la ak téeméer ak fukk ak benn muy lim boo xam ne limu secret la keroog socc yooyu mu wutal sëñ Souhaïbou loolu la 1111 kon loolu day tegte la pëseefam ak jaxasoo ko mu jaxasoo nag sëñ Souhaïbou moom daana jëflante yu bëri ay lettres yu bëri yoo xam ne nii xëy na am na ci lettres yoo xam ne du lu ñuy jàng ci mbooloo mais jëflante biir daal la woon lettres yépp yor nañ ko yoo xam ne nii boo liiree lettre bi da nga xam ne kii ku sëñ Souhaïbou bàyyi woon xel la façon waxin bu ne wax na ko kon kooku war nañ cee jànge ne moom
yàlla teel na ko dimbale ci njabootu sëñ Tuubaa gi mu am ci ñoom tawfeex joo xam ne nii kawe na njort sëñ sooy moom saxaloon na ko toolub àllarba di ko bayal ca mbul waaw at mu jot daan na ko yóbbul addiya boo demee ci ku ci mel ne sëñ Saaliw nga xam ne moom tuddoon na ko doom sëñ Saaliw mee toog jëbbaloon ko ko ak sëñ Muntaxa doomam wax nañ ne bi nga xamee ne sëñ daam bàyyikoo na fi ak njabootam dem di siyaare ji sëñ Saaliw njaboot gépp di ko siyaare dañ doon wër kër kilifa yi bi ñu àggee sëñ Saaliw di ko siyaare lam leen njëkk wax mooy sëñ daam de dama ko jàpp bu dëgër boo xam ne ni kóllëre la woon bu yàgg te kóllëre ga ma nga tàmbale woon ci sama digganteeg sëriñ Habibu Jóob magam sëñ Habibu Jóob nag ku ne xam na ne sëñ Saaliw daan wax ne li ñuy wax nijaay moom laa ko defoon ndax ku ne xam ne ne soxna xaar mi magi sëriñ daam bokk sëñ Habibu Jóob sëñ Moodu Falloo bokkoon ci waa Barsàq nga xam ne jorom na fa am tuut tànk muy soxna Saalimutu moom ñu denc Xuru Mbàkke wax nañu soxna xaar néegam boobu dafa taqaloo woon ak néegum soxna Fat Jaxate waajuru sëñ Saaliw ñu jaxasoo woon lool xaritoo woon lool mu jëloon sëñ Saaliw mu féetale ko soxna xaar na ko mooy sa waajur sëñ Saaliw loolu la jàppoon moo tax mu jëloon sëñ Abibu Jóob moomu defoon ko nijaay keroog bañ fa demee di leen wax ne le fu sëñ Abibu Jóob ma sa nekk rek fekk naa ko fa la ko dale deppe ba ca Gusaas ak dëkk yi ma sa nekk yépp daal ne leen fekk naa fi sëñ Abibu Jóob te loolu la taxoon ma fonkoon ko daan ko seet si daal ne nag kóllëre googu ma amoon ak sëñ Abibu Jóob nag moom laa fas ci sëriñ daam ñii te moom laa fas yéen ñi di ak njabootam daal ne leen na ngeen ma ko fasal nag sëñ Saaliw wax leen loolu keroog wax nañ ne sëñ Seex Jóob rahmatullahi alayhi dafa jooy jooy yu métti ci wax sëñ Saaliw jooju loolu kon lu mat a bàyyi xel la boo demee ci sëñ Mutalla noonu la meloon ak moom sëñ Mahamadan mais léegi rek mi ma koy nettali yàgg naa koo dégg sax ci sëñ Saaliw mu naa ma masaa fa ànd ak sëñ Muntaxa Jóob siyaare ji ko mu ne ma noo tudd ma ne ko Mahamadan ku sa baay ma ne ko sëñ Daam Jóob mu ne ma kum la tudde ma ne ko ah sama baay rek moom daa tudde doom yépp doomi sëñ Tuubaa rek man tudde ma baayam bu ñu wax Moodu Anta Gay mu ne ko tudd Moodu Anta Gay de Moodu Faa loolu la tudd nga xam ne kon demel moo ko gën a xam sax maamam moom sëñ Saaliw loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la sëñ Murtala tamit noonu la meloon ak moom ndax sëñ Xaadim mee toog moom la ko jébbaloon moo nekkaloon ko mbir kilaan nekk ci ndigalam daana ko seet si këram bi ci Tuubaa di ko yóbbul addiya di yan wut ay xar ay gàtt sëñ Xaadim me neenam ba tàyyi yóbbul na ay gàtt sëñ Murtala jox ko addiya ak yeneen ak yeneen ak yeneen loolu tamit lu mat a bàyyi xel la kon ci gàttal yooyu ñuy wax yépp liñ ci jublu rek mooy xam le ne moom sëñ maam daam yaafusu toon mbaax da ko teel a jublu sacrifier léppam ci lu baax xool ñu baax ñi mu jaxasoo ak ñoom xool kilifa yu baax yi mu jaxasoo ak ñoom sax ci seeni ndigal xool la leen neex mu nekk ca di xool ci ñoom rek jëmmi sëñ Tuubaa dooroon ab liggéeykat nag ndax bokkoon nañu dàq bay mbul wax nañ ne mbul la mu fa daan récolté ci gerte ak suuna ak bësi neewaar nga gis kilifa gu fa daan bay am na sëñ Xaadim mais keroog rek mi ñu ciy waxtaan mu ma koy nettali naan ma moo saana bay bësi bi ak suuna bi sàq ñeent la ko daan def ak sàq juróom wax nañ ne ñi nga xam ne ñoo daan semb dugub bi buñu masaana dugg ci biir duñ feeñ dañ koy duy ba kimit gi fees te sàq ñeent la daan doon ñu bojj ko yàpp ko ci ay oto te bu ko masaana bojj ba noppi yàpp ko ci oto da koy séddale bokk yi rek ak sëriñ si ak njabootu sëñ Tuubaa gi noonu rek la ko daan def bu masaana santaane tund wi wër mbul kayel ñépp dañuy ñëw mboobeen deppe jawre njenne lagan tëwru lagan dëkk yooyu yépp dañuy ñëw gerte gi tamit kasaalika wax nañu bu ko masaana bay ba déqi ko tamit noonu la daan demee bu ko masaana bàyyi ca tool yi kenn du ko laal te tool yi ak kër ga jege ñaari kilomètre te su ko masaana andi ci kër gi buñ ko déqee ba noppi ba bàcc ko ba yàpp ko ci saako yi
noonu la koy def da ko bu ko jaayee bu noppi day wër bokk yi ak njaboot Sëñ Tuubaa kenn ku ci ne mu jël ci dara jox la mu doon koo xam ne nii jàmbaar la woon ab liggéeykat la woon ku daan sonn ci yitte doomu aadama yi la woon moo tax yàlla defal ko tawfeex nag mu teel a man boppam parce que ay leetaram boo ko ma leetaram yu bari boo leen gisee dañ ci gis ay kilifa yu mag ci yoon wi yoo xam dañuy sàkku ci moom sax ndimbal leetar yi gis nañ ko bu jar ñu koy tudd loolu day tegtal la moom yàlla teelul na ko dimbale mu am teraanga waaye nag teraanga ji deewut fanaan ci loxoom lépp da ko daan joxe kon ñun ñii di ay sëtam bokk ci moom lañu war a njëkk a def mooy roy ko ci loolu sëñ daam bëggoon ak bokk la daan ko dundal daan ko jokk yamul wuloon ak bokk dara fu mbokk masaana ne daana sol dàllam dem seeti ko daan jëflante ak mbokk yi jëflante bu rafet uufoon na doomi magam yi waaye uufoon na ay doomi boppam uufoon na ay jarbaatam ñi mu bokkal ci kër ndeyam ak ñi mu bokkal ci kër baayam ñépp mën naa ne moo doon seen kilifa daal lijjanti sëy yi diggante yi am ay jafe-jafe kenn ku ne fa nga war a dem mu xool nga fa war a dem mu jël la yóbbu la fa loolu yaakaar naa ñoom ñi